اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. السلام عليكم ورحمة الله. jazakallahu khairan. leçon boobu solo bii moom ëppoon naa neenal ragal naa ne ku nekkoon sabab ci neenal njëriñ yu am solo yi ñu fi dégg soo moytuwul ñu xisaab la ko ëllëg yawmal qiyaama. dana yàlla musal ci loolu dana yàlla fay mbokk mi yiw te barkeel ci moom barkeel ci xam-xamam. طيب إن شاء الله ننتقل معكم إلى درس التعبير. الكتاب. نعم. اليوم إن شاء الله نجيب على هذه الأسئلة التي سبق أن درسنا النص الذي يوجد فيه الأجوبة. question yi mooy yi ñu leen joxoon ci leçon ba passé réponse yi moom lañu jëloon ci texte bi nga xam ne jàll na. طيب إذا اليوم نكون معكم وتحاولون الإجابة على هذه التساؤلات. أولا أجب عن الأسئلة الآتية. إلى أين أراد محمود الوصول؟ إلى أين أراد محمود الوصول؟ محمود fan la bëgg a dem. loolu lépp mi ngi woon ci texte bi. aywa way na defoon wala mbokk yi dañuy nelaw. إلى الجامعة. نعم. نعم محمود يريد أن يذهب إلى السكن الجامعي. طيب kii rek ubbil question yi tey ko ci question yi rek question yi ubbil question yi rek réponse yi moom incha allah jëloon nañ ko suñu bàtt bu la passé. إلى أين أراد محمود الوصول؟ أراد محمود الوصول إلى السكن الجامعي. إلى السكن الجامعي ci logement université bi la bëggoon a dem. إلى السكن الجامعي أراد محمود الوصول إلى السكن الجامعي ci logement université. moo tax mu ne saa'iq bi أريد أن أذهب إلى السكن الجامعي. أريد أن أذهب إلى السكن الجامعي. kon محمود يريد أن يذهب إلى السكن الجامعي. السؤال الثاني هل عرف السائق السكن الجامعي؟ هل عرف السائق السكن الجامعي؟ ndax chauffeur bi xam na logement université bi. أيوة نعم لا يعرف السائق السكن الجامعي. لا يعرف السائق السكن الجامعي من كمل logement université.
ثالثا إلى أين أخذ السائق محمودا؟ إلى أين أخذ السائق محمودا؟ سفور بي فان لا يوبو محمود. أخذه إلى إدارة الجامعة. نعم، أخذه إلى إدارة الجامعة، ممكن يوبو تي direction university بي rectorate. نعم. كم دفع محمود للسائق؟ كم دفع محمود للسائق؟ ñaata la Mahmoud fay chauffeur bi? ها 20. نعم 20. دفع محمود للسائق 20 ريالا. 20 ريالا. هل شكر محمود للسائق؟ هل شكر محمود للسائق؟ ndax Mahmoud sant na chauffeur bi؟ نعم أيوة نعم، شكر محمود السائق. شكر محمود السائق. طيب والآن جميل. loolu mooy asira yi nga xam ne dañ ciy dellu si waat pour xool mbokk yi nan la ñu def ak texte bi nga xam ne jëloon nañ ko bële passé. طيب الدرس الجديد المواصلات. المواصلات page 59. wala li ci des jëloon nañ ko yaakaar naa bële passé. اليوم ناخذ المواصلات. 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 المواصلات moyen de transport. moyen de transport. الوصول إلى المكتبة. رحلة بالقطار. الوصول إلى الميناء. ñetti leçon yooyu moo nekk ci biir الوحدة الثالثة. الوصول إلى المكتبة arrivé ci bibliothèque bi. رحلة بالقطار tukki ak train. الوصول إلى الميناء nga yegg si ci port. نعم. الوصول إلى المكتبة الدرس السابع. الوحدة الثالثة الدرس السابع. الوصول إلى المكتبة. الكلمات الجديدة غالية. mooy lu seer. غالية mooy dafa seer. شارع mufrad la, jamaa bi mooy شوارع muy rii mbedd. شارع شوارع muy rii mbedd. wasilatun mooy moyen. wasilatul naql mooy moyen de transport. wasilatul ittisal mooy moyen de communication. wasila mooy moyen. muzdahimatun mooy dafa xat, dañuy buuxante. muzdahimatun dafa xat, ñu ngi buuxante. daraja ma maana daraja. ma maana darajatun moto vélo. bu dee moto daf ci yokk naariya. bu ne darajatun naariya mooy moto, mais daraja kese mooy vélo. nawafithun
ay fenêtre bu dee benn rek mooy naafisatun mooy benn fenêtre mais nawaafis ay fenêtre afdal moo gën kasiratun dafa bëri kasiratun lu bëri daiman toujours naam sax qurba zarf mooy loo xam ne dafay tegtale place. qurba zarf lañ koy tuddee mooy luy tegtale place mooy jege ci wetu près naan près mooy jege. mawaqif li sayarat mooy arrêt car mawaqif jamono la mufrad bi mooy mawqif mawaqif li sayarat mooy arrêt car طيب التراكيب النحوية والصرفية لماذا تذهب إلى المكتبة lu tax ngay dem ca bibliothèque bi limaada tadhabu ila al maktaba lan moo tax ngay dem ca bibliothèque bi li annani uridu an aqra dama bëgg a lire parce que dama bëgg a lire laa ahduru ila al maktaba mooy duma dem bibliothèque laa ahduru ila al maktaba duma dem bibliothèque. alxiwaar طارق أهلا يا مالك مالك أهلا وسهلا يا طارق طارق لماذا لا تحضر إلى المكتبة كل يوم مالك لأنني أسكن قرب المطار وسيارات الأجرة غالية طيب لماذا لا تحضر بالحافلات هناك خطوط كثيرة لها مالك إنني لا أعرف من أين أركبها طارق في كل شارع من الشوارع الكبيرة مواقف للحافلات مالك وهل هناك وسيلة أخرى فالحافلات دائما مزدحمة طارق يمكنك أن تشتري دراجة مالك هذا أفضل شكرا جزيلا إلى اللقاء هذا هو نص الحوار لدرسنا اليوم الوصول إلى المكتبة. loolu mooy dialogue bi nga xam ne suñu leçon bi الوصول إلى المكتبة arrivé ci bibliothèque bi moom la àndal muy dialogue entre Tariq ak Malik. Tariq أهلا يا مالك
ahlan ya Malik dalal jàmm Malik dalal jàmm Malik ahlan wa sahlan ya Tariq moom it dalal jàmm ahlan wa sahlan ya Tariq Tariq dalal jàmm Tariq limaada la taxduru ila al maktabati kulla yawm Tariq posé question Malik limaada la taxduru lu tax doo ñëw ila al maktabati ci bibliothèque bi kulla yawm chaque jour lu tax doo ñëw ci bibliothèque bi chaque jour Malik li annani askunu qurbal matar parce que man maa ngi dëkk ci wetu aéroport bi li annani askunu qurbal matar maa ngi dëkk ci wetu aéroport bi wa sayyaratul ujrati ghaliya te taxi yi dañoo seer taban wetu aéroport ay taxi rek fay jaar tax mu ne li annani askunu qurbal matar maa ngi dëkk ci wetu aéroport bi wa sayyaratul ujrati ghaliya te taxi yi dañoo seer Tariq limaada la taxduru bil xaafilaat ne ko lu tax doo dikk ak ci autobus yi lu tax doo jël autobus yi limaada la taxduru bil xaafilaat lu tax doo jël autobus yi hunaaka xutuutun kathiratun laha am na ay lignes yu bëree bëri bis yi am nañu ay lignes yu bëree bëri hunaaka xutuutun kathiratun laha bis yi am nañu ay lignes yu bëree bëri Malik innani la aarifu min ayna arkabuha ne man xawma fan laay jëlee bis yi moom fan laa koy jëlee innani la aarifu min ayna arkabuha xawma fan laa koy jëlee Tariq fi kulli saari'in min as-sawaari' al-kabirati mawaqifu lil xaafilaat ne ko fi kulli saari'in bépp rii min as-sawaari' al-kabira ci rii yu mag yi mbedd yu mag yi mbedd mu mag mu ne ci mbedd yu mag yi mawaqifu lil xaafilaat am na ay arrêt pour bis yi mbedd mu mag moo gis rek ci mbedd yu mag yi am na ay arrêt lil xaafilaat pour bis yi fi kulli saari'in min as-sawaari' al-kabirati mawaqifu lil xaafilaat mu ne ko mbedd moo gis ci mbedd yu mag yi am na ay arrêt pour bis yi Malik wa hal hunaaka wasilatun uxra ne ko ndax am na beneen moyen bu mu mën di dikkee ci bibliothèque bi fal xaafilaatu daiman muzdahima bis yi chaque jour dafay am xat-xatloo bu xante fal xaafilaatu daiman muzdahima bis yi chaque jour dafay am bu xante dafay am xat-xatloo Tariq yumkinuka an tastari darajatan yaa kon tey léegi mën ngaa jënd vélo wala moom du consommer gasoil te du xat-xat boo fa tur nga mën dem yumkinuka an tastari darajatan mën ngaa jënd vélo Malik hada afdal shukran jazilan ila liqa ñu ko hada afdal li loolu moo gën jënd vélo moo gën shukran jazilan merci beaucoup ila liqa tayib yaa jamaa loolu mooy suñu nas xibaar bi ñu jël ci al-wusulu ilal maktaba insha allah suñu waxtu mi ngi jeex tamrinul awwal lañ jël awalan istami' wa raddid kon da ngay déglu mais nga répété ànd ak bu ma waxee benn yoon deuxième bi nga répété waaxid fi kulli saari'in min as-sawaari'i mawaqifu lil xaafilaat fi kulli saari'in min as-sawaari'i mawaqifu lil xaafilaat ne mbedd moo gis ci mbedd yu mag yi am na ay arrêt pour bis yi
pour lycée. ثانيا في كل بلد من البلاد معاهد للدراسة. في كل بلد من البلاد معاهد للدراسة. mu ne réew moo dem ci réew yi am na ay institut pour jàng. réew mu ne ci réew yi am na ay institut pour étude pour jàng. ثالثا في كل كتاب من الكتب دروس للقراءة. في كل كتاب من الكتب دروس للقراءة. mu ne bépp livre ci livre yi am na ay leçons pour lire. في كل كتاب من الكتب دروس للقراءة. livre bu ne am na ci livre yu ne dana ci am ci livre yi am na ay leçons pour lire. رابعا في كل حجرة من الحجرات سرر للنوم. في كل حجرة من الحجرات سرر للنوم. mu ne néeg bu ne ci néeg yi xujura muy benn néeg xujuraat mu néeg yu bëri. sururun am na ay lal li naw mi pour noppalu. néeg bu ne ci néeg yi am na ay lal. sururun mooy jamu sariir li naw mi pour noppalu. خامسا في كل مطعم من المطاعم مقاعد للجلوس. في كل مطعم من المطاعم مقاعد للجلوس. restaurant bu ne ci restaurant yi am na ay chaise pour toog. في كل مطعم restaurant bu ne من المطاعم ci restaurant yi مقاعد للجلوس am na ay chaise pour toog ay banc pour toog. سادسا في كل مكتبة من المكتبات رفوف للكتب. في كل مكتبة من المكتبات رفوف للكتب. mu ne bépp bibliothèque ci bibliothèque yi am na ay casier للكتب pour téere yi pour livre yi ay casier yoo xam ne fa lañuy placé livre yi. سابعا في كل مطار من المطارات صالات للمسافرين. في كل مطار من المطارات صالات للمسافرين. mu ne aéroport bu ne ci aéroport yi am na ay salon pour tukki. am na ay salon pour départ tukki. طيب نواصل من نجيب تمرين رقم 2 bi. أكمل كما في النموذج. النموذج example bi. في كل ما espace أدراج للطلبة. léegi nañ ci placé معهد. kon ngay wax في كل معهد من المعاهد أدراج للطلبة. comme ni mu def في كل معهد من المعاهد أدراج للطلبة. institut bu nekk institut am na ay place pour élèves yi. am na ay place pour élèves yi. adraj mooy amphithéâtre yi nga xam ne day am ay place yi gën a yéegante loolu mooy lu. طيب الآن تمرين رقم أول. في كل فصل أبواب ونوافذ. في كل فصل في كل فصل من الفصول أبواب ونوافذ. كلاس بني في كلاسي أمنا أي بور أكاي فنان. أبواب ونوافذ أمنا أي بور أكاي فنان.
voilà noonu ngeen di yeggalee tamrinaat yi ba ci tamrin raqmu 8 insha allahu taala. dañuy ragal suñu connexion bi commencé moo tax ñu yamale foofu cours bi insha allah taala ba yawmal qaadim bi idnillahi azza wa jalla. yàlla na yàlla barkeel suñu waxtu barkeel suñu waxtu barkeel seen waxtu yéen itam boole ñi nga xam ne dañuy seetlee waxtaan la gën a rafet. yàlla na yàlla fayal ñu mbokk yëpp yiw ñi nga xam ne participé nañ jàng mi ak ñi nga xam ne jàngale nañ ak ñi jàng ñëpp